Wow, dañuy tambalé rek di remercier monsieur le ministre de l'emploi, de la formation professionnelle, de l'apprentissage et de l'insertion. Si gis gisam bi nga xamni moy lepp lo xamni dafa nek orientation wala gis gisu son excellence le président Macky Sall mu fexé ba direction yi nga xamni ño nek ci ministère bi ku nek jouer ci li nga xamni mom mo ci ce rôle. Buñu jëlé office national de formation professionnelle ci ay mission yi nga xamni dañ ko denk daf ci bokku mu wara liguey ba li nga xamni moy centre de formation yi nek Sénégal ñu gëna yokku ci bir lool nak dañu japp ni wala bok dañu xamni buñuy tabax centre de formation professionnelle du melni kuy tabax building wala ngay tabax ab kër ndax centre bi buñ ko waré tabax dafa am architecture bo xamni mo ci wara nek té architecture bobu dafa wara mengo ak njangalé biñu wara jangalé ci bir centre de formation bi. Lolu motax monsieur le ministre décider que ni office national de formation professionnelle mom moy jouer rôle maîtrise d'ouvrage délégué mu nek rôle bo xamni da fay permettre ONFP si tambali projet bi manam site bi nga xamni choisir nañ ko pour tabax fa ñu commencer daf étude souf ci commencer xol environnement bi recruter entreprise yi ba nga xamni tabax yiñ fa wara tabax dina mengo ak li nga xamni mo mom la formation professionnelle laaj tabax bobu nak nekul rek walu tabax ndax ci bir projet bi ñi wax ni daf nañ lu ñuy wax itam réhabilitation manam yéssal yéssal nañu ay lycée yo xamni daf nañ fa équipement yu mucc ayib ba lycée yoy fim ne ni ñu ngi fonctionner centre bi itam ñu jotto visiter gis ngeen ni équipement yu fi nek na équipement yu mucc ayib muy équipement yo xamni office national de formation professionnelle mo gungé li nga xamni moy cluster bi ak professionnel yi nga xamni ño nek ci walu aviculture ba ñu mëna am équipement yi nga xamni moy équipement de dernière génération di fatali rek ni centre bi nga xamni tabax nañ ko tay bokku na ci centre yi nga xamni ci walu sous région bi ñoo fi gëna reuy waye ci biir Sénégal daf fi nek lu ñuy wax centre d'excellence nga xamni rôle am moy permettre ba ñu am une main d'œuvre qualifiée ci walu métier aviculture waye tam entreprise yi nga xamni ñoo yëngu ci walu aviculture ñu mëna fi yonne seen ay ndaw pour ñu tagat leen.